Lala. Comment Lala? Dédé, qu'est-ce qu'il y a? Je ne sais pas Lala. Bah, explique-moi, Lala, mon dragon est devenu. Djougal. Lala, nous avons dit. Je ne sais pas, nous avons dit que nous avons C'est encore ça. Ah, c'est encore ça. Man, mon asman, ma mère, de xey di jakalok sa mbay ak sa bay. Parle correctement et puis waxal man que tu vas réveiller. Mané bo beugé sama bol ak sa mam. Nak wa xal bi sax ci bopam dafa ma. Yaama ye ci goudi. Goudi lay wax. Dang ma baye han. Yo ban problème rek la bëgg nga wax mako mom nga am ban la Monas ba bi yaatal na la mer bi yaatal na la Monas lan nga bëggati ma sa mënu ma bëgg nga outal ma appartement may xey di jaagar yi ak yow diko dundu comme ñepp sama mërum yépp seen jëkëri outal na nga appartement yow nga tag ma ci ngundu ngi rek may la la wax appartement motax nga may xagn sa bop waaw n'oublie pas que je suis ton mari j'ai un droit sur toi mané et alors gis nga yow na affaire de lu touti sa bari wu gis nga bat neexu lal mom do ko amati mukk lolu ci appartement ba bo beugé lu neex ak fa wo nawon ci appartement ba rek Je vais mes messages. Je vais te la boutique. Je vais te faire un peu de temps. Tëdduma heure bi di ko basaate maa ko bañ sëy ma de waaye kenn du neex le Boy, Mounas dal moma tek pression bo xamné l'argent pour plus atteindre tout moko. Touti na ci Dio. Non mais tu te rends compte? Mounas néna sumako outul appartement dotou ma amati banéxul lal. Banéxul lal la lay wax de boy. Non, banéxul sey mo gën banéxul lal. Lan moy banéxul lal so amul banéxul sey? Frère, wuy ma. Da
nga am jabar ma am jabar ngay yeg banexu lal may yeg banexu lal sa jabar diko yeg ci yow sama jabar aussi diko yeg ci man gis nga sa jabar joju menace lim la wax bu fekkone sama jabar ummi mi momako wax dama koy baye ak banexu lalam baye ko ak lalam baye ko ak negam bro jot na nga jengu basta j'en ai assez waxal menace deug lum ci bagnul bu ko ci bagn lum ci setul bu ko ci set yow yaay goor ya nga tak indi ko sa keur quand même non boy non attends je vais prendre mes mesures quoi lol da fara mat quoi legui c'est fini na sa xel dal je ne vais plus me laisser faire menace moy kan wa ci kanam inshallah après ñu dégënte wa ok jaaje di ñëwal Allo chat. Ci do nek man taluma jam ma sante dama lay laaj no mujjé ak mass demb ah yaay waxna ko ko de mba ni ma lako waxé won non nga ko waxé exactement ni ma ko waxé yaay non la ko defé wa légui lum la tontu waxul dara dal tontuul dara a bay ko diko sétane rek ko am cour am dugub bala nga deub di nga wut gën ay sama yaay wax lu nek yow man rek ci yaay bul sax son man doyu ma bay dess may sa coach de ma deglu ma dila tek ci axe ngay teggu ci temps bi papa yaay ma ñewon waxtane ki dama fasiyene toho mak sama dom ak sama jabar d'ailleurs sax jotna dougal caution 3 mois xamna fi wak juromi fan inshallah ñu dadi dem mas toho la deg bere da ngay toho baye ñu fi mak sa bay bi am ñu won luul ñaari doom yalla def liko neex ñu déssé yow doom nga néga dem baye ji fi mak sa bay bi man mas dama la bëggon laaj diir bi ngeen nekk ci kër gi yak sa jabar man wala sa nday ji di gën ci nday dañ leen mësu wax dara won def leen dara leen metti dédét pap Mounas Waw yaay wé Kay Mounas Yabou li tax ma wolé dé mass mo ñew légui fekk mama tog ak papa mune ma da ngeen di toxo mu jëlé ñu kaw lol tamit bétti ñu motax nak mané na la wo laaj la lan mo waral sen tuxu bi tax da ngeen fi am lu len nakari wala ya boy yeen nga li dum la bété man mi no la ma bété gis nga tuxu bi mi wax anuma ci goudi anuma ci beccëk anuma ci tay anuma ci suba da fekk na rek mass mi bu ko sé ba jël décision kenn mënu ci dara bima fi nekké ba légui yow ak sam pap musso len ma wax wala ngeen def ma luma metti
tombu jigen deugantane lay santé son bu ci biir kër gi na fekk na yow xam nga mass lu mu mat rek day dag way waxna ba son mu ne day dem yabbe ay suma sañon suma xey jakarlok yow suma teud tagula ay mass mi lu mu ko dar comme yeen nak lolu ngeen choisir mom moko choisir dem len ak sen tokh yay boy xana degguma de nina la lolou mom mi moko djel decision la mom mi comme nak ya djel sa decision bop xol ma mak sa papa nek ñoo baye ci bit keer gi gade da ngay djel sa jabar ak sa dom ngeen tokh lay baye nga tokh waye jappal ni tokh bi ngay tokh lo ci ma sa am lu la neex papa dama wax sama yari ki souf mom la lay waxat papa ma luma am nek fi ak yeen momako geural ma soxna goudi waxna beccuk me lay dem ba ma nu gis keur bele ak sama yayi len ma jappé comme sen dom ma tudom deug ngeen may xolé da fekk na rek ma tamit lu ney jël décision day dem munuma ko baye mom kess lu dem ni pam munuma am nek ci sikki munas ligo wax deug na ko mas magum jëm la té ñun sax ya waxoni de ñun mass mo ñu wax man da jappul mal dara te xamna ne sey ya jël tamit jappul na dara te comme yu wax nga ba son mass faale wu la jëm nga ba son faale wu la mais ma fi sa jaan wacc na Hehehehe